bi nee na amul ci kaw suuf kenn koo xam ni da nga xëy wala nga gontu nga wax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah nee na ku wax baat yii dana fomp say bàkkaar bu tolloon ni duusi géej. allahu akbar. xam ngeen duusu géej vague yi ni mu toll nee na boo defoon bàkkaar yu toll noonu boo waxee laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah boo ko waxee yàlla ne baal naa sama jaam bi baal naa ko. ñaata la ñuy bàkkaar laa ilaha illa allah. kon soxna si jàpp ko yow jàpp ko mbokk jàpp ko sa bàkkaar nu mu toll booy wax lii yàlla dalay baal sa bàkkaar. laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. ma waxaat ko laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko waxee mu kaffaara say bàkkaar fomp ko ba mu set donte dafa tolloon ni duusu géej. xadis boobu xadis bu rafet la. imam ahmad moo ko solo. cheikhuna al jalil albani moom moo ko wéral. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp def ko ci incha allah ñu góor